أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci biir weer koor gi yépp tey jii di juróom-ñeenteelu fan bi niñ leen ko waxe woon ñu dalal ci suñu mbokk di Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké moom Serigne Cheikh Fall Mbacké Gaynde Fatma mu fas yéene ànd ak ñun ci tom boo xamante ne tom bu am solo la bu mat a bàyyi xel la muy li ñu tuddee mondialisation muy gëndaloo goo xam ne àdduna bépp tey gëndaloo na ko su ko defee nag ginnaaw àdduna bépp dafa gëndaloo kon kenn ku nekk war ngaa xam àdduna bu mel noonu naka nga ciy mën a doxe ak fan nga ci teg sa tànk ba mën a am mucc ci yenn yàqu-yàqu yi loolu nag incha allah fas yéene nañ ci indil ay leeral tey ji incha allah bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy tënk aslëf ci ay jaar-jaaram rek ci ay yëngutoom mu jànge alxuraanul karim ci dëkk bu ñuy wax Cissé ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi la dellu si foofu ci Taïf def foofu cycle primaire am maanaam njàng mu suufeem foofu la ko defee ci Taïf ginnaaw bi mu jàngee foofu ginnaaw bi la jóge Taïf dem fële ca Dakar ci lycée Blaise Diagne foofu la defee enseignement moyen ak enseignement secondaire ginnaaw bi mu jeexalee enseignement secondaire am ci la jóge fii ci réew mi nag dem fële ca États-Unis ci dëkk bu ñuy wax New York foofee ci benn institut bu ñuy wax institut technologie de New York foofee la defee enseignement supérieur am ginnaaw bi mu jàngee ba jeexal nag la ñibbisiwaat fii ci biir réew mi nekk consultant international nekk tamit ab chercheur maanaam ab gëstukat nekk tamit écrivain di ab bindkat ba tax na sax am na ay bind yu bari yoo xamante ne bind na ko bi ci mujj rek mën nañoo wax ne nga xamante ne ñu ngi koy waaj a génne mu ko ñu koy wax muy tukkib géej gi ci Serigne Touba mu koy tuddee al mujahid maanaam jihaadkat bu mag bi ci liggéey yi mu yëngatu yi mu yëngatu tamit ci la xalaate ne wax naa leen léegi ne leen moom consultant la en même temps chercheur la en même temps écrivain la ci biir loolu ci la xalaate la nag maanaam doxalinu wàllu àdduna muy ci wàllu politique bi ni ñu koy doxale fii Sénégal xañ na dañ ñoo indi rek loo xamante ne dañ koo jëggaani fële ay jàmbur ko moom ñu ñëw imposé ñu ko te loolu dëppoo woon ak suñu diine dëppoo suñu aada loolu nag poussé ko ci moom mu xalaat ne kon war naa mën a sos parti politique boo xamante ne la ñuy seeni doxalin maanaam la nga xamante ne mooy nekk seen programme mooy nekk seen objectif mooy doxalin boo xamante ne dafay dëppoo ak suñu diine dëppoo ak suñu aada su ko defee nekk loo xamante ne ñoo koy xalaat suñu bopp te ay nit ay jàmbur duñu ko xalaatal ñëw imposé ñu ko ba tax na ci kaw loolu ci la sosé parti bu ñuy wax Nasru nga xamante ne moom mooy secrétaire général bi fi ne nii kon ci tënk rek Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké moom la ñu dalal fi jotaay bi tey ni ma ko waxee léegi mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bi mu wax léegi muy al awlama di mondialisation su ko defee incha allah ci biir waxtaan wi danañu indil benn aspect ci wàllu politique su ko defee tamit dana dugg tamit ci wàllu éducation ñëw tamit ci wàllu santé ñëw tamit ci wàllu commerce international ñëw tamit ci wàllu droit international xam naa ne ak yeneen point yoo xamante ne xaj na du ñàkk incha allah mu xuus ci biir waxtaan wi xam naa ne bala ñu ko jox kàddu gi rek ñu fàttali mbokk yi ne
suba insha allah ci altine ji fas yéen nañoo ànd ak ancien ministre Serigne Bassirou Sarr muy fas yéene ànd ak ñun ci njëriñul garab rawatina nag nixma ak nebedaay kon insha allah Serigne Bassirou Sarr la ñuy fas yéene dalal fii jaraay bi suba insha allah ci tomb am solo boobu. kon li ñu def rek moom mooy dañuy jox kaddu gi Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké ci tomb am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxe tey yàlla na ko yàlla defal tawfiq defal ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaanir rahiim maaliki yawmid-diin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim walad-daalliin amiin bismillahir rahmaanir rahiim wal 'asr innal insaana lafii xusr illa allaziina aamanuu wa 'amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. mbokki jullit yi mbokki taalib yi kàddu gi leer na mi ngi ñëw am mën naa gën a yokk waaw baax na bismillah ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen balu àq ci weer wu màgg wi wu set wi te di leen bal àq di jiital ci nuyoo bi Cheikh Seydil Muxtaar ki nga xam ne moo fi toog jataayu borom Tuubaa di nuyu bismillah mbooleem ki fi nekkal borom Daaru Muxti nga xam ne tey jii moom la ñuy xoolee jëm Maam Cerno Ibrahim te doonte dugaluma ci loolu waxtaan waaye am naa ab parenthèse ma war a def ci borom daaru danañ ci ñëw insha allah doonte bokkul ci waxtaan waaye dama leen di ñaan ngeen may ma ko mu dugal ko ci di ko ñaanal yàlla gën ko dëgëral mboolem njabootu borom Daaru Muxti gi ak ñi nga xam ne ñi ngi fi taalib yi te yaakaar Serigne Touba borom daaru ak mboolem ëtti Serigne Touba yi dama defe ne sax war na maa mën a jiital loolu lu jëm ci Maam Cerno ngir dañoo ne ci weeru koor alxuraanul karim wàcc ci weeru koor te alxuraan borom Touba moom ko moom gim ko moom aussi lenn li leer na leneen li leeragut ci ñi ëpp ci nit ñi waaye xam ngeen ne weeru koor wi mu wàcc ci lañu dégg ne la jib li njëkk a jib ci alxuraan mooy iqra surtout en laq boobu tam doon fukki baat ak juróom ñeent di urufi bismillaahi rahmaani rahiim te sëriñ bi borom Tuubaa am jokkaloo walla lëkkaloo bu ma lëkkaloo bismillaahi rahmaani rahiim jooju ba bind ci ay téere waaye la ca indi Maam Cerno ci suñu gëstu bu gàtt jëm ji di wax ak yéen nag li muy wax amaana leeru ko amaana xamu ko waaye damay gëstu kon ci seenu baax yéen ak seenu xam ngeen gàgganti ma bismillaahi rahmaani rahiim ni Sëriñ Tuubaa amee li tubaab bi naan rapport ak moom te mu bëgg koo indi ci Maam Cerno muy benn ci rapport yu bari yi ndax gëstoo guñ ko ba gis fu ko sëriñ bi bind waaye ab junj la ñuy defe ne moom la ne sëriñ bi ci fukki fan ak juróom-ñeent ci muharram la feeñ loolu am na xel yu jàpp loola am yeneen xel yu jàpp ne itam ci fukki fan ak juróom-ñeent ci muharram moom yi ci la yéeg li njëkk a feeñ ci alxuraan
ak li mujjee feeñ ci alxuraan lépp day tënku duggaat ci bismillaahi rahmaani rahiim. surtout xalaq moo njëkk a feeñ izaa jaa nasrullaah moo mujjee feeñ. fi mu dugg leen teg maam ci yàlla ci suñu gis-gis bu gàtt mooy bi borom daaru demee bureau Ndar di négocier ca at yu tuuti ya ci saa yi di négocier gouverneur général pour ñu jox sëriñ bi ultimatum booba sëriñ bi mi ngi Mbàkke Baari. sëriñ bi yónni borom daaru mu dem di négocier kooku ne ko déployer nañ armée bi ba noppi boo leen mënee dab nga dab leen ñu xool ba xam danañ taxawlu ngir sa mag mën a ñëw wuy si ñu. maam Cerno njëkkanteeg armée bi nga xam ne Leclerc moo ko jiite. ajjuma ja jiitu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar la maam Cerno dabe Leclerc foofu ci boori jeewal. tubaab yi sax ñoom géewul lañu bind léeg-léeg dañuy juum ci archive yi ñuy bind ñoom géewul lañu bind man sama document d'archive géewul moo ci ne waaye boori jeewal la. jëmmi Mambay Faram Biram Lo ma nga woon ca armée ba jëmmi Baraan Jaw ma nga woon ca armée ba Baraan Jaw interprète la woon waaye ginnaaw bi la leen dab. maam Cerno di wax ak Leclerc ne ko pour mu may ñu ba suba. Leclerc ne ko may nañ la ba suba balay jant fenk bu ñëwut fu mu ne danañ ko fa fekk. Leclerc boole Mambay Fara Biram Lo ak borom daaru mu ànd ak yeneen ñetti garde ñu ne dañuy jëm si Mbàkke Baari. Mambay Fara Biram Lo jaar Louga biñ jaaree Louga ñu ne fas yi dañoo sonn dañuy tekki fas yi wëgg. biñ defee loolu ba noppi mu ne dañoo xiif faaw ñu togg reer. borom daaru xam ne kii dafa bëgg a rey temps bi ngir l'armée coloniale mën a attaquer Mbàkke Baari. mu bàyyi leen fa gindikoo ci biddiw yi nga xam ne biddiw guddi yi nga xam ne booy dox te xam nga koo jëm te xam direction ba mën nga faa jëm waaye mënu coom ne loolu xam ngeen. ñëw ba ci sëriñ ci fajar ju xar ji fekk sëriñ bi moom génnoon na kër gi. bi mu ñëwee nuyoo bi mu laataan wax sëriñ bi daf ko ne Ceerno dara matuma wax ba ngay wax ak ndawal gouverneur loolee te ngay faxas xorondoom yi doon dox sa waq wi maa ngi jàkkaarloo ak ñoom xorondoom wala sangale. kon foofu la sëriñ bi duggalantee ak bismillaahi rahmaani rahiim ndaxte xorondoom aw saar la ci alxuraan suratu Naml. te benn bismillaahi rahmaani rahiim bi nga xam ne feeñut ci baraatu minallaahi wa rasuulihi ma ngi ko mottilee ca suratu Naml googu innahu min Suleymaan wa innahu bismillaahi rahmaani rahiim. kon sëriñ bi lu tax mu bàyyi fa nit ñi bàyyi fa lu ne di wax xorondoom sëriñ bee wane xorondoom. kon nañ gëstu ban rapport moo am entre sëriñ bi xorondoom bi mu choisir a tudd te bàyyi ñeneen bàyyi nit tax mu bàyyi nit la lu tax neew ko nit ka nga doon waxal keneen ne ca wet waaye daf ko ne xorondoom bi nga doon dox bi nga doon faxas sa wutam faxas mooy bëgguma rey xorondoom li loolu la Suleymaan seqoon nag xorondoom yi ba ñuy jóg ànd ak kuréel xorondoom yi waxante ci seen biir ne Suleymaan ngi ñëw kat nan daw dugg suñuy dëkkuwaay ba mu waxanteeg ñoom. kon di sëriñ bi doon farlu jaami xam ne yonent bu ne am na rapport ak yow njëkk na koo feeñal ci foofu yi ci xorondoom borom daaru ak Leclerc. leneen la ci tegu mooy fukki fan ak juróom-ñett la bind ne moom la génn mooy ñaareelu bind wi waaye xaraj su yowma sabti rabion safar la ñu ko wax li xidmatil muxtaari afdalil bashar la ñu ko wax. bëggoon naa génn ci ñeenti fan dogoo ne day génn ginnaaw bu mu duggee xalwatu bi ñooñu ñëw ci Daaru Xuddoos
mu ne ko ñii laa bëgg a bokk mu ne ko la ci bokkal lii la xam ngeen xisa bi ba mu génn ñëw sanc Mbàkke Baari ngir xaar nattu bi yegsi bi mu ñëwee sanc Mbàkke Baari ngir xaar nattu bi yegsi mu dem ba ci biir mu mel ni dafa ànd ak lu ñuy xaw a mën lëkkaleeg yàkkamti googee sallallahu alayhi wa sallam duggoon bañ ne ko fasbir kamaa sabara ulul azmi mina rusuli loolee mu dugg borom Tuubaa mu ne faaw mu génn ci ñeenti fan dogu na day génn mbir mi dikk na ko déedéet jotagut ñu teg ci ñaari ay bis mu soog a bindaat xarajtu yawma sabti xarajtu yawma sabti saa mi ñaasal fukki fan ak juróom-ñett kon ñeenti fan la njëkk a wax soog ne fukki fan ak juróom-ñett waaye fukki fan ak juróom-ñett la génn ñëw dajeeg ñoom jeewal bàyyi maam Thierno ak Cheikh Moustapha ak Sëñ Fallou foofee bi ñu dajeeg ñoom jeewal ñu ne ko dañuy dem bëggutoon a génn barab boobee ci fukki fan ak juróom-ñett ci fukkilu fan ba ak juróom-ñeent la soog a ànd ak ñoom dem waaye fukki ak juróom-ñett dana day toog day fanaan ñu ne ko doo fanaan lay xew-xew loola bind nañ ko ci suñu téere boobu yi ndax am na lu xew foofee ca jeewal bi ko lëkk-lekk ne da ngay dem sëñ bi ne ko amaguñ ndigalul ci dem jóge barab ba fukki fan ak juróom-ñett la waaye ca 19e jour ya fukki fan ak juróom-ñeent ca la lëkk-lekk ñëwaat ginnaaw buñ dawee dellu si mu soog a nangoo ànd ak ñoom dem waaw kon sëriñ bi li mu feeñ ci alxuraan bari na alxuraan nag day liyaar nag moom laa nga lay tuddee sign language ab signe nag danga koy décrypter kon sëriñ bi feeñ na ci alxuraan loolu laa bëggoon wax ci njalbeen gi ci lan moo boole sëriñ bi bismillaahi rahmaani rahiim borom daaru ak xorondoom yi mën ngeen ca bind téere ay borom xam-xam ngeen kon ñu war a wax ci mondialisation bismillah muy loo xam ne bu ma ci waxtaanee sëñ Ahmad daanaka am na yeneen i thèmes sax yu ñu doon proposé waaye mondialisation bii boo ko seetloo dafa dugal mbooleem luñ fi mas a waxtaane ak mbooleem luñ fi nar a waxtaane léegi nag mondialisation fan la jóge ku ko fent fan la jëm lu tax ñu fent ko li may wax ni bi ngeen déggee mondialisation léegi yàggut comme bi ngeen tàmbalee dégg terrorisme ak léegi yàggut te àdduna si dox na lu yàgg dégguñu baatu terrorisme léegi bàyyi nañ terrorisme indi nañ beneen baat de jihadisme lu tax tubaab yi bàyyi terrorisme indi jihadisme te baat bi baatu arab kon bu ñu nee jihadiste yi moom dañ ne musulman yi dong ñooy def njombe yi ñuy def am na nag luñ jublu ca loola ñoom ci tënk diine yi defee ne am diine juy yéeg bu gaaw ci jigéen ñi ak ci ndaw ñi ca seeni keppaar ñoom Angleterre jigéen ñi ak ndaw ñi ngi tuub ji dugg ci lislaam am diine ju yeex ci yéeg jii diine dafa gaaw yéeg bi maanaam monte bi dafa gaaw ci tuubeen yi yeneen diine yéex lool boo ko comparé ak lislaam ñu ne kon faaw ñu wut lu ñu arrêté lii dafa mel ni ab sañe tubaab yi daal di fent ay yëf waaye amaana dinañ ci dugg si li ñu war a njëkk a wax mooy globalisation mondialisation am na professeur bu mag bu tudd Samuel Huntington téereem ba mu bind sax traduit nañ ko ci arab moom moo njëkk a bind benn téere bu ñuy wax Clash of Civilizations and the Remaking
of the world order. loolu mooy lan? ñaari civilisation yi nga xam ne dañoo dem ba jëmmoonte te mënuñoo ànd, mu teg ca yokk ne lu ñu war a fentewaate ni àdduna si war a doxe, ndax civilisation bi ñëw na indi leen ñoom tubaab bi luñ xamut, luñ gëmut, lu doon seen pas-pas, te loolu la moom laa tudd léegi ne mi ngi yéeg, muy diine lislaam. ñoom nag ñu ne lii diine lislaam ji day freiner seen doxalin ci anam yu bari, bokk na ci économie. naa ci joxe benn wala ñaari misaal. finance, léegi ngeen dégg ñu naan finance islamique. jamono yi sëñ moo daaw baal sëñ Cheikh Baal daaw leen dégg finance islamique, daaw leen ko dégg bëkk dem la, waaye gis nañ ne mooy yéeg. banque américaine yi boo fa nit ñi nga xam ne ñooy ubbi compte bancaire, bu ñu ubbee compte ñu leen di teg intérêt yu bari, dañuy wuti banque boo xam ne intérêt ya bari wut, dañuy wàññi intérêt wala du am intérêt, ñu naan interest free, amul intérêt. nit ñi nga xam ne du ñu ay jullit gën a jublu loola, te loolu lislaam nangu ko, ba borom xam-xam yi rawatina pakistanais yi, ay jàmbaar a ngi noonu, pakistanais yi ak indien yi ñu ngi dox. li ñu bind bari na, téere tasawuf bu ma jàng man ci anglais rek pakistanais yi wala indien yi ñoo ko traduire. Ihya Ulumuddin ñoom laa ko njëkk a gisee, ñoo ko njëkk a traduire, Imam Ghazali. Futaatul Makkiyaat téere yi bari na, Masnawi, Jalaluddin Rumi, yooyu yépp ñoom ñoo ko traduire. nga xam ne loola moo sababoon en parenthèse ma ñëw sëñ Blaat laaj ko Masaalik mu jox ma ko pour ma traduire ko en anglais, parce que li Xaadimu Rasuul li mu doon ak nam toll fa yàlla ba tey ñoo ngi Sénégal bi daanaka buñ demee New York sénégalais yi la, mbiri sénégalais yi la, jéem nañ cee dox ay jéego sax nag. buñ demee Paris mbiri sénégalais yi, français yi ni ñu ci war a duggewuñ ci parce que engagé wuñ débat bi ak ñoom, te loolu dafa yeex fi mu ne. kon ma dellusiwaat ci fi nii ma doon joxe ci finance islamique ak globalisation muy lenn nuñ nan lañu lijjantee noonu ba moom Touba ak li aju ci Touba ak bakkan yi rot ci defar jumaay Touba ngir Touba mën a doon Touba muy centre bi, ñu soog a décentraliser, Daaru Muxti ñëw, Daaru Salaam ñëw, yeneen daaru ñëw, mais lépp Touba la. buñ doon xool fi Serigne Touba doon ne fa la Touba yem, ndax Daaru Muxti bokk ci 28 kilomètres, ndax Daaru Muxti bokk ci 28 kilomètres, 28 la wala fi Touba la. sëñ bii day junj kon bu nee 28 Touba wax ni yëkk ni loxoom ne fee la yem, waaye boobu mi ngi njaareem, fee joojee nag waxu ko moom jëm bopp. waaye nañu xalaat yéen ay intellectuel ngeen, li nga xam ne moo yéeme ci jataay bii te ma jàpp ne war nañ koo def juróom benn weer yu ne walla jàpp na, ndax at baat dafa yeex te vitesse su àdduna dafa gaaw, vitesse bi gaaw na lool fi mu ne. moo tax lii dafa am solo goo xam ne gii defe naa ne bu commission bi bu dee commission la wala comité wala lu mën a doon nañ xool ba xam nuñ koy mën a fréquence bi nu muy mën a yokkoo juróom benn weer yi wala ñuy xaar 12 mois sur 12 at weeru koor yi mën nañoo def ak weeru yëpp bisu set waxtaan d'accord, mais jëmmi beneen waxtaan ci at mi war dañ cee xalaat, jëmmi jël lii exporté ko ca ñoom, ndax murit yi amuñu présence Dubaï, am na woote bu rëy bu fay am Dubaï at bu jot. amuñu présence Canada Toronto, am na woote bu rëy bu fay am at bu jot. amuñu présence Europe Allemagne ak Angleterre ak États-Unis d'Amérique. juróomi woote yu mag a mag a mag dimension internationale murit yi duñ ko fekkee, te ñun dong fi mu ne ñoo mën a yor bu ñu war a mën a exporté muy mbind borom Tuubaa yi. kon
loolu nañ ci xalaat ndax bu dee dañoo bëgg a delloo si njàng li sëriñ bi indi woon kon jataay yi dafa mel ni ñun bëgg nañoo dañ ci réer donte réer moom fenn lañ ko war a askan waaye du ci ñun waaye nag le fait que ñuy toog nii di gëstu lii moom mel na ni am na lu ñu yëg ci réew mi ci barab bi ci Touba barab benn bu mu mën a doon bëgg nañoo dañ ca loola ndax fu nekk nii ñoo ngi waxtaan ci suñ biir waaw ñoo ngi communiquer ci suñ biir kon loola war naa gën a yaatu kon finance benn la ci loolu léegi nag nuñ mu def ba ay banque jàmbur ñëw Darou Moukhty ñëw Touba ñëw feneen di ñu teg intérêt loolu laa bëgg ñu wax ma fa ñu ko teg intérêt bokk ci lislaam waaye fexe nañ ba indi seeni banque def ko ci digg Touba indi seeni crédit mutuel jigéen ñi bëgg a liggéey lool jàmbaar lool bëgg a dimbale waa kër gi ñu leen di teg intérêt yoo xam ne duñ ca mën a génn muy ab cercle vicieux mën naa joxe benn tur waaye bëgg mu def publicité bi benn mutuelle la bu nekk Touba ab ivoirien moo ko moom waaw kon nañu seeti commerçant yi nga xam ne ñu ngi fii ne Touba ne Daaru Salaam ne feneen ngir yàlla kilifa yi woo leen lii ñuy tudde crédit mutuel te ay murid dong di ca liggéey ca Touba ay taalibe dong di ci liggéey ci Darou Moukhty ak feneen yéen xanaa wul leen koo mar a def yéen commerçant yi nga xam ne yéen ngi yaakaar Sëñ Tuubaa ak borom daaru ñeneen lu tax waruñ koo mën a def ñoo ngi fëgg suñu dën ne magal gu jot nañ dépenser nangam ci ay milliards nit ka ma njëkk a wax ne ma Mbàkke du murid du tijaan c'est un intellectuel bu jàngee Harvard googu ma tudd sànq ci Samuel Huntington ci laa dellu si mu ne ma Mbàkke mais wax na xalif général moo bi banque boppam booba sëñ jamono sëñ Saliou la ndaxte booba dafa gis ne sëriñ Saliou mi ngi ak 2 milliards ci banque am moom boo xam ne moom jëme wax ak man moom 5% yi muy CBAO benn yoon laa koy tudd mu gis ne la fa sëriñ bi def bu ko joxee caution ak ay texte ku ne mën na koo bind ci experts yi ñu jox ko banque mu ne lu tax sëriñ bi moom wutul banque boppam amul sens ci laa ko indee ci sëñ bi ne ko jëm ji kat xam-xamam dafa màcc jëm ci mbirum xaalis ak koom-koom économiste la dafa gis ne la ngeen denc fee mën naa ubbi banque te leneen yeneen yi nga xam ne dañ koy seexlu ci banque mën naa ubbi banque boo xam ne yéen a koy moom murit yee koy moom donte doo ko mën nga ko bañee tudd banque murit léegi xam nañ banque centrale la fa ne dinaa ci ñëw waaye ubbi banque boo xam ne nit ñi dañuy ñëw di ci lepp te doo am intérêt loolu mooy finance islamique kon dañoo toll jamono joo xam ne war nañoo jóge ci étape bu wax ak discours jëm ci étape bu jëf te mondialisation bu dee oto la bu yor boîte à vitesse la ñuy wax stick shift vitesse yi wala automatique lu mu ci mën doon donte oto bu bees la boo taalee ba noppi toog ci boo duggul vitesse doo dem mondialisation bii nag oto bi vitesse bi mooy politique dégg ngeen ñu ne politique agricole jiw yi ñëw na gerte gi ñëw na bu baaxee ñun nangam lañ koy jënde loolu mooy politique bu jëm ci mbay ñu ne politique éducation nii kat lañuy jàngale syndicaliste yi jóg wax fii kenn ku ne jóg wax fee loolu politique bu jëm ci njàngale ñu ne politique bu santé bokk na ci tomb yi tax ñu naan planning familial loolu ci tubaab bi la jóge planning familial tubaab bi nee nañ àdduna si bu doon benn néeg la ñi fiy tëdd dafa bari ba néeg bi faaw ñu wàññi ko wala ñu xool an mu ñu koy wàññee loolu moo sabab ñu ne dañuy war a yokk faatu gi wàññi njur mi lu amaana lu diis la ci yéen waaye ñenn ci yéen xam ngeen ne gis ngeen ko information boo xam ne bii mi ngi ci
mi ngi ci information waxul chariatul islam yi de leer na ndax àtte wuñ fa lislaam kon nit jóge na fële dikk ci suñu dëkk bi ñu gor moom ko nañu lii ngeen fi àttee ci biir démocratie nag loolu ab pas-pas moo koy mën a dindi pas-pas bi mën naa jóge ca kaw di présidence mën naa jóge ci parlement bi bu dee am nga dara ci parlement bi dañuy bind proposé dafay proposition ne lii kat lañ bëgg mbir mi doxee ni Touba ak Daaru Moxti ak barab yooyu yi nga xam ne Serigne Touba ak i ñooñam ñoo ko taxawal waaw ci biir loolu segam parlement bi mën naa destituer président li ma leen di proposé mooy fi mu ne nii moom weesu na waaye bu juillet weesoo te ñu def élection législative yi ba noppi ngir yàlla yéen boroom xam-xam yi ne fii nañ proposé kilifa gu ne ci yoonu murit ñu ne kër borom daaru kat dañ fa jëlee ñaari nit kër sëñ Massamba Diop Samb kat ñaari nit kër gu ne ñu indi fa kenn ci diggante ko sëñ Touba bokkal maam Thierno maam Mor Anta Sali ak ku mu yar maanaam ñi cheikh si ñaar ñooñu doo nga fi ne sëñ bi ku mu bokkal sëñ Mor Anta Sali ak koo xam ne gi sëñ bi moo la cheikh na kër gu ne joxe ñaari nit ñu ne ñii kat ñooy doon candidat yi nga xam ne ñooy dem ca parlement ba le problème bi rek la problème yëf yi daal di sotti du ñu bàyyi benn parti politique muy ñëw ci Daaru Moxti ne man kat PDS la wala Nasru la wala APR la déedéet na borom daaru salaama borom daaru Minane kenn ku ne joxe yi nit dañoo bëgg ay député ca parlement ba muy arabophone di anglophone di isophone lu mën a doon ko defee le problème bi rek la waaye ñun dañuy toog rek ne yàcc loolu mënta way sëñ bi xamuñ ko defee danañ la fekk sa digg kër dama jël digg dëkk bi sa digg kër lañ lay fekk di la wax ni nga fay dunde yow moom kër gi foofu la génération yi di ñëw bëgg a jëm ak ñun ñaam pas-pas ci borom Tuubaa ab programme la bu ñu tëral sëñ bi le hasard n'existe pas mbir jekki-jekki rek am déedéet lu ñu togg la ba mu ñor ne nañ teg schéma A bu jàllut ñu teg schéma B bu jàllut ñu teg schéma C lu ñuy programme la France lay jóge France mi bëggoon a suul borom Touba te mu tëleen ñu bëggoon ko lakk mu tëleen foofee lay fiy jóge ngir Touba doo nga leen jaaxal ak murid dafa mel ni li ëpp ci ñun buñ ne politique dafa salte ci sëriñ si dafa salte duma ci dugg duma ci wax dafa bari wor waaye nag bu màggal ñëwee ñu daal di indi ay ceeb ak i dëwlin ak lenn ci xaalis sëriñ bi noonu dafa salte daal di jël bu jëmm ja nga xam ne bii nee nga dafa salte daa mën a fen ñun bal ma ci wax ji daa mën a wor ñëwee ne la sëñ bi kat ñaanal ma nga daal di koy ñaanal waaye da nga ne doo ci laal dara ngir dafa salte man nag loolu day yàq bopp man te comprendre ma mbir ne dafa wert ba mu yàgg nga ne dafa jaune ci même mbir bi ab sagaru weex tàll sa kaala gi weex tàll nga xool ne dafa weex gëmma see bët xëppi daan déedéet dafa ñuul loolu xel da ko nanguwul kon dama defe ne nañu dellu ci alxuraan ak sunna nañ dellu ci alxuraan ak sunna ba xam lii li ñu tubaab yi di proposé ci mondialisation bii ñëm nga xam ne jëm si na ci ñun te ñun ñoo mën a taxaw ne du fi amee mu bañ a am ñun nag bokk nag ñi gën a yàq français yi ndax c'est une ancienne colonie française Sénégal bañ nañ ko ci politique éducation dugg leen ci école yi ngeen laaj lu ñuy jàngale ci borom daaru école primaire du mu ngi fi
lii si am na fi xool leen sujet histoire yi matière histoire yi ngeen xool ba xam nu ñuy jàngale borom daaru bu dee bind nañ ko ba noppi ba teg ko ngeen laaj leen ku leen wax lii bu dee gis ngeen ne ay ñoom dacaane ku leen ko jox xam nga ñu ngi waaj a bindaat histoire u Sénégal ci fan yi dégg ngeen ko ñu ne Iba Der Thiam lañ ko jox ak beneen kuréel waaw ndax mën ngaa bind histoire u Sénégal fàtte Serigne Touba ak borom daaru borom daaru moo doon négocier ak le gouverneur général da dul n'importe qui daal moo doon négocier gouverneur général pour mbiri sëñ bi mi nga xam mi ngi nekkoon ci mission un jeune homme fanweeri at ak nangam ndax matoon na ko ci la toll fanweeri at waragoo am sax maturité di négocier gouverneur général nga xam ne Sénégal moo nekkoon capitalu AOF yilif ñi ci des yëpp Guinée Burkina Faso ñooñu ñëpp mu yilif leen ndawul fanweeri at bu ñu formé nag dem di négocier gouverneur général mbir mi noonu la tëdde woon léegi nag ngay jàngale histoire bi Moutet ak Merlin ak Leclerc ñi seqoon yëf ya ñëw indilaat la 100 ans après ay textbook ne la histoire bi nii la tëdde nga daal di bëgg gëm ne nii la tëdde di nga ko lañ bëti xool ba xam waaw kon nañu xool li ñuy jàngale ci sëriñ bi la mu doon ak ñi sëriñ bi yar la mu doon kon moo tax ma ne la politique éducation ñu ngi koy def ci gone yi lu ñu leen di jàngal lu mu ndax liñ leen war a jàngal la wala lu keneen indi la dama koy far lu jox exemple États-Unis d'Amérique bi noir yi demee ba gis ne dañ leen doon nax kàngam yi dañoo daje ñoom borom xam-xam yi daje ne liñ ñuy jàngal demeewut nii nañ gëstu jiwaat bindaatal suñu bopp suñu histoire loolu la noir américain yi def li ñuy jàngale fi ne ci noir ci États-Unis d'Amérique ci noir yi ñoom ñoo ko bindaat kon ñun defe naan yoonu murid toll nañ foofu fu ñu war a gëstuwaate histoire bi ci kër gune ak ci yoon wi nam tëddee ñu bind ko def ay centre culturel yoo xam ne yi dëkk bu borom Tuubaa am bu ne wala kokam am ko dañ ko fay def léegi nag à l'échelle nationale ñu négocier li ñu war a dugal ak li ñu war a génne buur ci ni ngeen koy tudde yéen wala président de la république yéen a koy fal ak lam àndal mooy la ngeen ko jox ci pouvoir ne ko yaay décréter yaay am fond politique yaay def lii lépp yéen a kon buur moomee da ngeen di exigeant par rapport ak moom boo lëgee yaa waxoon lii di nga ko def boo xamee ne xamoon nga ne doo ko def waroo ko woon a wax bi nga demee ba nga xam ne conditions yi changé na ba nga xam ne wóor na le mënoo koo def nga ñëw expliquer li tax mënoo ko def et cetera maanaam buur yaa koy fal yaay jox sa carte yi ngay xeeb boo duggee booy wote ngir président de la république dénk ma yëf yi ma xool man ñi ma ci doy ginnaaw doyloo ngeen sama xam-xam ak sama jaar-waay sama jaar-jaar dafa fekk nag fi mu ne Mouhamed Mbacke mii da leen a jege bu jógoon na damay laaj réew mi Mouhamed mii dong moo fi doon fël ay coupé bëkki dem loolu moo daloon borom tubaak ñoom nekkaloon xëy na jege léeg-léeg day am handicap bu bare bu ci ne waaye li ma bëgg a wax mooy joxagu leen réew mi dongob daara am déet Senghor la Abdou Diouf la Abdoulaye Wade la ak Macky Sall laaj leen ci ñeent ñooñi kan moo jaar daara yi sàngam dafa jàng alxuraan laaj leen lool waaw kon yéen li ngeen alxuraan mi ñu jàng muy lépp gouvernance ne ci biir science ne ci biir lépp na xool maa ngi wax keroog ci Kazu Rajab gi xoolal tekkeeral bi ñu tekkeeral ci barab bu sell bi di jumaa ji suuf saa ngi wëndeelu nangami junni kilomètre par heure waxtu wu ne te xool ñoo ngi nii tekkeeral xam nga loolu boo ko waxee dongub daara bi du ko xam waaye bu demee université
tàmbali gis science daal di koy indil nag ne ko ah suuf si kat mi ngi wëndeelu jant bi wëndeelu weer wi wëndeelu ñuy wëndeelu ñoom ñëpp di dem te sunu borom waxoon noonu la waa shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala layli sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun wa kullun fi falakin yasbahun ñi ngi wëndeelu rek te xoolal kullun fi falak keef laam faagi yaagi nga ndiwaat falak fële boo yéegee fii tàmbalee ko ci mujj gi falak da ngay gis ne yaagi ne ci digg bi mooy symbolisme ni ñuy wëndeeloo ñoom ndax boo tàmbalee fii da nga bind kullun fii falak boo tàmbalee fee yéeg da ngay bind kullun fii falak waaye yaagee ne ci digg bi muy symbolisme ni ñuy wëndeeloo ñoom ñett ci seen biir jant beeg suuf seeg weer kon loolu la science indi fan yi yàggut ndax fan yi il y a 100 ans yàggul 1400 ans la ko alxuraan waxoon il y a 1400 ans ne ñu nga wëndeelu il y a 1400 ans la alxuraan waxoon ne niir yi ngeen di gis dafa diis da nga gis niir yi am ndox bay peser 300 tonnes aw niir nga dugg avion muy def nii poche d'air yi luy peser 300 tonnes suspendre ci air bi dara téyewu ko ci kaw dara téyewu ko ci suuf suñu borom waxoon loolu ci alxuraan bu la nee defal finance islamique war nga ko mën a dégg bu la nee attewul sama atte war nga ko mën a dégg bu la nee jàngal gone yi sama jàngin war nga ko mën a dégg kon yëf yi fi ne ñun ñoo am problème tasawuf nag la ci jiitu mooy nga seetlu say ayib da ngaa bëgg lekk wàññi lekk gi da ngaa bari nelaw wàññi nelaw yi kon nun nañ blâmer suñu bopp noonu fi mu ne nun na nous sommes entièrement responsables de ce qui se passe dans ce pays nun la murit yi laa ci jiital murit yi nag ci dégg-dégg borom Tuubaa ñëpp a ngi ci biir tijaan amut ci borom Tuubaa murit am est-ce que lu wirdin yuridul muridaat loolu la wax waaw kon ka gëm Cheikh Ahmed Tidiane murit la gëm Jeylaani yi murit la ka gëm Tayfoor murit la gëm Waysul Qarni yi murit la ñoo ñu bàyyi murit lañu loolu Sëñ Tuubaa wax fii nag lañ ñu posé le débat ne murit baa ngi nii Tijaan baa ngi nii Xaadir baa ngi nii Laayeen baa ngi nii yéen bokk lislaam waaye nag bu ci kenn laaleeg sa morom tubaab bi day proposé la proposé léegi sa dégg bu soriwut nga naan ah kii kat sama noonu waaye nag moom bu ñëwee ne la proposé dara ci yëfam nga daal di jël gëmm daal di jël kon nanu seetlu ne alxuraan dong mooy dëgg rasulullahi moom lañ yónni signature boobee ñuy waajal 5 septembre la ko waral bokkoon na ci dañoo waroon a weddi ne alxuraan dëgg la ñoom ñoo ko doon weddi boobu fi mu ne nangu nañ ne alxuraan dëgg la parce que science alxuraan ënd na junjun na ko ci ay barab da ko junj ci nit ak ci jaww jeeg ci suuf seeg ci géej jeeg loolu ne junj na ko fu ne junj na ko fa léegi ñoom découvrir nañ ko waaye léegi nag il faut être conséquent c'est comme junj nañ ko ba yëf yi génn kon nag nañ soppi doxalin ñoom ni ñu bëggoon a soppee doxalin pas-pas yi bañ ne choc civilisation dafa am Huntington moo ko waxoon ne choc bi ndox mi daal mënta laal ak dawlin yi kon nañ fexe ba dawlin doonum ndox ba ndox mi doon dawlin loolu lañ wax mooy l'islam dafay déranger ndax boo nee l'islam da ngay génn intérêt yi boo nee l'islam dootoo jaay sàngara boo nee l'islam dootoo jaay produit de cheveux ba tax ngay bëgg a génn say karaw ci mbedd yi xam nga loolu yëpp économie la kon mode de vie bu ñoom boo déggee ñu naan ay valeur buñ nee valeur rek na nga xam ne seen déggin ci seen dégguk valeur mooy seen dundin ñoom seen maanaam civilisation ni ko Huntington waxee waaw kon ma defe ne dañoo war a ñun ci Sénégal gii ñu ne murit yi jàng français ak arabe ak anglais ak espagnol lu ne xam ne lii tëraliin wii moom li fi système bii fi ne baaxut dañ ko war a dindi ay nit a koy dindi du ay jinne ñëw dindi ay nit a koy dindi nit ñoo ñëwee boroomi xel lañ ñu jëfandikoo seenum xel ci anam ñoom gën a rafete ngir dindi ko bu ministre ñëw
wala président de la république ci bopp ñu ñëw ba nga tuutal sa bopp yow dongob daara bi ndax li nekk sa dënn moo gën la ne ca moom wallahi lazim loolu laa bëgg ngeen complexe boobu na dañ ci noonu li nekk sa dënn sa alxuraan moo gën moom la muy def ndeem bi nga ànd ak tubaab bi kon nañu décomplexé Sëriñ Tuubaa ba muy bañ Moodu Xayri Jaxate mas na ma ne nangoo nañ suñu am satu mu nangoo ci maam Thierno mu ne ko ba mu bureau xam nga maam Thierno la sëñ bi daan yónni yi bari woon na boobaa ci mujj 18 safar maanaam 17 safar moo ci mujj waaye la ko jiitu moom la daan yónni waaye bu ma ko yónnee am na yónneel boo xam ne dafa ñëw ci bureau ci gaañ ne leen ana yéen gone yi ku ci woo sama mag ñu baax yéen gone yi leen wax booba ndaw li lantinoor bi traducteur bi wax mu ne ko ndax wax nga ko ni mu la ko waxee ne ko waaw loolu mooy fit wa fit dafa am nag nu ñu ko formaté mooy fit wa fit ci dëggu waxuma fit ci xaru dafa dëggu moo tax ndax gone lañ par rapport ak sëñ bi ana ku ñu doon ñoom bay woo sëñ bi loolu mooy wax ji kon damaa defe ne pas-pas boobu te 17 safar boobee sax ba maam Thierno yóbboo bataaxel bi garde yi xam nga garde yi ne gouvernance dañu yor ay gants yor ay plat yi xànjar yooyu nga war cee teg bataaxel bi lettre bi mu dem ci soog dem ci gouverneur mu ñëw yëglu indi ko ba ci buntu gouvernance ba ci bureau gouverneur garde bi ñëw plat bi mu ne ndaw lii lu mu ne waa ji ku làkk wolof lii lu mu doon mu ne ko da ngay teg bataaxel bi ba gouverneur mu ne ko sëñ bi dafa ma ne sama loxo ak loxom waa ji def fa 10 minutes négocier ñëwaat ne ko teg ko fi mu sama loxo ak loxom te du ma fi jóge nag te moom joxuma ko sama loxo ak loxom te faaw mu jot ko gouverneur mujj ko woo soo ko taxaw nag négocier léegi nañ ko may 24 heures moo waral dikk ba jeewal ga ñëw ci sëñ bi la ca teg kon mondialisation fas way takk charrette ba mooy politique ñu soog a indi nag teg ci charrette bi tamaate jeeg ceeb beeg dëwlin jeeg meew meeg yooyu yi mooy yi ci des politique gu éducation politique gu santé politique gu commerce international da ngaa tudd sànq loo xam ne lii dama ko naroon boole ci thème bi ci biir trade mooy commerce muy niima ndax man dafa mel Bachir Sa moom la war a waxtaane meññeet man damaa dem Inde dem fu ñuy wax New Delhi 2006 la lii ngir gis garab yu bari yii te ma dégg ñu ne indien yi ñu ngi koy jëfandikoo ma dem fay laaj ñu ne ma yéen seen gouvernement yi lu ñuy xalaat ma ne ko ci lan mu ne ma garab yu bari yi ngeen yore di ko yàq ma ne ko garab yi nii maa yi kon mën naa doon dara mu daal may indil génneel pâte dentifrice bi gën ci pâte dentifrice yi ci nii maa lay jógee man moom laay jëfandikoo fi ne yor naa ci échantillon jox naa ko ba mu jeex sax waaw pâte dentifrice garab nii maa yi ngeen gis ci dëkk bi pâte dentifrice bi gën ci bëñ ci nii maa lay jógee shampoing bi gën ci karaw ci nii maa lay jógee li tubaab yi tuddee démêlant jigéen ñi nañ ko xam bi gën ci karaw ci nii maa lay jóge désinfectant bi gën ci góom wala lu xeet yooyu ci nii maa lay jóge engrais bi gën ci engrais yi ñuy jëggaani ci nii maa lay jóge waaw kon léegi nun ñoo ngi yor ab richesse boo xam ne bii liñ ci xam mooy bu sëqee lool ñu dagg garab yi daal di jël sànni xam naa Mohamed bis bu xamee ne benn socc niimaa ca Amérique $1 lay jar socc bu toll nii téeméer dërëm lay jar garab yi ngeen dagg di ko sànni nga dagg ci socc toll ci socc boo ko yóbboo Florida téeméer dërëm nga koy jaay waaw loolu la ñuy yàq ni ñuy yàqe loolu ci gouvernance su environnement bi garab yi noonu la ñuy yàq ci gouvernance su li ñu waroon mën a indil banque finance islamique te banque yaa nga fees del Touba te moomuñ ci benn banque yaa nga fees del Touba te moomoo ci benn
loolu nag nun ñoo ci mën a wax. dañuy toog xam nga tubaab bala ñoo génn mbir dañuy tëju juróom fukki at di ci xalaat nuñ koy yàqe société niñ koy yàqe yomb na ñu ngi wax ci télévision yi ngeen di wax programme yi ndax dégg ngeen benn parlementaire benn député ci niñ koy waxe mës a bind projet de programme yi ni ñu koy defee kat baaxul ci ndaw yi baaxul ci élèves yi baaxul ci sëy ndax dégg ngeen benn projet de loi benn proposition de loi bu ñu mës a voté bu jëm ci nañu réguler li ñuy génne télévision yi ak ni ñu koy génnee ak waxtu wi ñu koy génnee kon député lu muy jariñ léegi waaw bu ngeen falee Mohamed député na ngeen ko fal député mooy député borom daaru boo léegi buy ba ndax daa bëgg a jooyante réew mi at mu jot laaj bu ñëwee fii laaj leen ko ban proposition de loi nga def ban projet de loi nga def moom leen ngeen koy laaj yi boo ëllëgee moom Mohamed laaj leen ko kenn ku nekk ci 150 yi wala 175 yi léegi dégg naa 175 la kon député am na nu mu war a nekkale askan wi foofa bu doon dañoo bëgg démocratie donc kon dañ naan région yi kat nii la toll région bu ne poids électoral nii la toll région bu ne nañ bàyyi ñooña tànn seen député yi bopp ni may proposé nii ne murit yi nañ ko defee noonu nañ tànn suñu député yi bopp au niveau de chaque région ñu daal dem dëggee mën naa simple lool kon léegi dafa mel ni ci fànn ak télévision yi liy génn ak waxtu muy génn ak niñ koy génnee xoolal koor gi série yi boo xasee dugg bouquet mais Chine 1,2 milliard 1,5 milliard personnes ñoo fa ne te dañoo réguler seen lay génn télévision dañ ko réguler duñ ci génn loo xam ne lii day yàq société chinoise xalaatuñ ko lu toll ci 1,2 milliard 500 personnes yow doonu ko fukki million ak juróom nga ne mënoo réguler kon da ngaa amul pas-pasu bu réguler da la yitteelut la la yitteel nag mooy la France di wax mariage pour tous loolu la France wax ba ki dem ci làmmiñu Macron mi toog dem na ci bi école man yor naa ko partagé naa ko benn kindergarten xëy na préscolaire la mu fay wax ñaar ñu bëggante dafa duggee ci waxtaan wi ñaar nit wala ñaar doomi aadama war nañoo mën a bëggante nga ne ñoom jàpp ne góor ak jigéen lay wax ñu dem ba fu mu koy tëjee mu ne même ñaari góor war nañoo mën a bëggante mag na ko wax ba ki dem li may wax nii wax see dugg YouTube ma nga Israël ma nga France ma nga États-Unis ndax dañoo bëgg contrôler fi mu ne li ñuy wax lu mu doon liberté d'expression moo tax fi mu ne Sénégal coow li bari fi liberté d'expression caricature yeeg liberté d'expression yeeg lu ne daaw 2015 la woon Charlie Hebdo ci caricature léegi laa koy wax sëñ Galas mii am na lu jiitu Charlie Hebdo Salman Rushdie fàtte ngeen Salman Rushdie moo bindoon les versets sataniques bind téere boo xam bi nu ne da ko ŋàññaal ko nag Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ŋàññ wu ñaaw wu ne def na ko droit de l'homme ci jóg ne am na droit wax xalaatam Khomeini joxe fatwa ne nañ ko rey ku ne naa la jox $10 millions. Salman Rushdie moo jiitu loola bu ñuy ñaawal suñuy kilifa ci ay sketch lañ koy jaar théâtre 2 imams dans le vent xawma 4 vieillards dans le vent xamu nañ ko tuddee ndax mas ngeen a gis ci sketch yi ñuy def ñu ñaawal ay prêtre bu ma si am ñaata yoon lañ ñaawal prêtre ak ñaata yoon lañ ñaawal imam borom kurus xam nga boo dee banaliser le sacré boo dee woyefal lu diis da nga koy woyefal ci wax ñu ne garaawul waay dégg nga coow li am ci ñettaat yi weesu ci yoonu murid gi coow li fan la jóge jékki-jékki rek coow yi am te dakk gudde coow yaa ngi am rek
dañuy planifier buñ doxee at nañ joxe benn coow ngir nit ñi buñ tàmmee coow leeg ŋàññi sëriñ si dootu leen féete fenn ñu soog a dugg ci loi yi nag. kon dama defe ne nun ñiy jàng aslëf ci alxuraan ak sunna ak leneen lu mu mën a doon war nañuy seetlu di contrôler ñii ñu bëgg a jiite ñan lañu. sëñ bi ki mën a jiite ëllëg réew mi mën naa bañ a jàng sax tubaab Imam Khomeini jàngut français jàngut anglais leneen la jàng waaye am na autorité suprême bu ñu gis ñoom iranien yi te ndax am li borom Tuubaa jaar day la sidna lii di baax wax bu diis la nag la sidna lii di baax suñu borom seetaan na ko dégg ngeen li ma wax dafa diis ci yéen xëy na sidna lii dañ ko boom am déet doo dañ ko boom wàll yu la de bokk na ci góor yàlla yi itam waaye suñ borom seetaan na loola am acte ba am suñ borom nangutoon loolu ci borom Tuubaa te yóbbu nañ ko ba Libreville def naa recherche fañ ko njëkk a suul jege bàmmeelu ka njëkk a doon président Gabon ba tax sëriñ bind bayit woo xam ne mu ngi ko waxee ne radama rabbi ma aduwiya xafar li darari wasanani aman kafar wala radama rabbi ma aduwiya xafar li darari wasanani ani nafar sulli nañ ma dañ ko suuloon suñ borom sulli na ma ca pax moom nga xam ne noonu gas nañ ko ngir lor ma loolu sëñ Abdul Ahad doon nett li bañ ko suulee dafa jékki-jékki amul ku may gis ku sëq ci mbaggam sànni ko ne ko Ahmadu jógal liggéey mooy leeru bayit bii sëñ ba xas dëggam ko tënkee mi ngi ko tënkee subhaana rabbina in kaan wa'du rabbina la maf'uula loolu tax ma ne seetaan na keet nangu la seetaan kii ay fee rek laa leen di wax sosuma lenn seetaan na kee nangu la seetaan kii ñu jële ko nii sëñ bi lakk nañ ko jël nañ ko lakk ko murit yi nekku ñi di waxi daanukat naan dañ ko lakk ak dafa déedéet dañ koo lakk maayum ba lañ ko lakke dañ ko doon jéem a lakke suñ borom bañ xasida googu mu tënkee raditu an rabbana raditu anil mawla bi seet ngeen koy jàng ak xasaniyal xannaanu min kaydi man xalaa wasaara kanaaru xilli li bahri maayum ba loolu koy leer na wasaara kanaaru xilli lu mu ci jublu li bahri maayum ba raditu anil mawla ta'ala bi rabba sëñ bee ko bind kon kay nanguwuta seetaan kii léegi nag lu tax nangu koo seetaan mooy coow li bu doon daa amul xol kon doo ko deg ci xolam loolu la ñuy mën a wax moom rabbul izzati wal jabarut ku mel nii soo ko amee damay wax sànq ne lim leen jege moo tax dafa ñuul di wolof xëy na waaye ab communiste nee na ma bu Sëriñ Tuubaa feeñ woon ca Zulu ya wala ca Chien ya not nañu àdduna si xam nga lu tax mu ne Zulu yi Zulu mooy jëmm joo xam ne dafa bindoo ci jamono bi leen anglais yi doon jéem a not day daw juróomi kilomètre ci tànkam soo nga tàmbali xeex kooku mooy endurance chiite yi mooy ñi nga xam ne bii ku ca demutoon ku ca faatuwutoon ca armée ba jamonoy Khomeini da ngay rëcc looy dunde gis seetaan naa ci interview ci ñoom kenn kii rëccu lu tax faatuwul ca booba te Khomeini leen doon yebal imaam Khomeini nag moo jiite woon république boobee ñu tudd république islamique Iran imaam Khomeini moomee am na ku may bi Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke di ko jàngalul ay kaamil fekke na ko newoon kebar Sëñ Abdul Xaadir nee na Sëñ Abdul Xaadir wàccalu na ay kaamil imaam Khomeini te tal tarafal nañ ci Sëñ Tuubaa ñaata téere la bind ñaata téere la Sëñ Tuubaa bind lim bind nu mu ko bind ak borom Tuubaa lim bind nu mu ko bindee Nahjul Balagha Nahjul Balagha ñun ñëpp xam nañ jàng nañ téere si naal yi dafay wax ne na nga jàng dëgg ba xam jëmmi dëgg mooy lan nga soog a jël yatu dëgg woowu yi
mesurer teg ko ci nit ki mesurer ko ba xam moom mi ngi ci dëgg wala déet waaye diw mooy sama baay diw mooy sama maam di tel loo neex nga def loo neex nga wax ba pare ne duñ la natt ceetu dëgg da ngay wax lu nga neex rek xaw ñu natt la ceetu dëgg la borom Tuubaa da Seydina Daawuda alayhi salaam nga xam ne càllalam gépp ay yonent lañu ak ñu yor nguur yonent lañ ak ñu yor nguur dem nañ bay def nii suñu borom am lu mu leen doon xisaabe ci bu ko mënee tudde noona fa ngeen nekkoon bu leen fa génn ci jéem a farlu ci jaamu yàlla ak àdduna gi moo doon nguur gi Suleymaan gis ngeen nu mu nekke woon buur la woon waaye teewul nubuwa ga ma nga fa ab yonent la woon ku daan wax ak lépp lu yàlla bind sëñ Jaar Wasan Njaay mi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko baaxee woon ne ko bala ngay faatu di nga tàmbali xam li picc yi wax lu mu doon te kenn ku ne loo mën a documenter la kon ñun dañoo xamagut liñ yore muy Xaadimu Rasuul yëf yi dafa mel dañoo rémb loolu Cheikh bi dégg naa dana sëñ Tuubaa dañoo rémb dafa mel yëf yi dafa ëpp ci ñun maanaam dañoo gisut jëmm ji li mu doon lu mu doon maanaam ñun fi mu ne yëf yi dañ ko war a exporter màggal Tuubaa warta doon pape bi buy jóg pape bi jiite Vatican buy jóg CNN am ci yoon Fox News am ci yoon France 24 am ci yoon ku ne am ci yoon ndax nangul nañ ko xalifa général xalaatuñ ko sax au contraire da ngay gis ay journalistes yuy bind di saboter xam nga presse dañoo wax ne mooy quatrième pouvoir ci àdduna exécutif législatif judiciaire gars yi daal ne indi presse bi positionné ko mooy quatrième pouvoir bu yett yi wéyee daal exécutif mooy président de la république kàddu askan wi ñoo ko jël jox ko ne ko faral ko la neex législatif mooy ñiy bind ñi xaatim loi ni ñu war a àttewoo ni ñu war a dundee mooy député yi judiciaire mooy àtte yi nag jëmmi àtte yi yan àtte lañu war a àttewoo su fekkee dañoo bëgg andi ci sortul man yàq ma fasixoon zalimoon loola dama fàtte téere ba seytaane bari doole waaye téere bi sëñ Cheikh bindoon di kalimatullahi al-ulya sëñ Abdul Ahad signé ko sëñ Abdul Xaadir sëñ Saliou sëñ Chouaib sëñ Murtada sëñ Abdul Aziz Sy Dabakh sëñ Canaba kilifa yi fi nekkoon daal te lu ko sababoon benn luñ bëggoon dugal ci parlement bi ci code de la famille muy dal ci kaw l'islam ñooñu bañ am député PS ci jamono bu ca démissionné ku sell la woon ne du ma seetaan Senghor def lii man dama fa na jàll génn nekk bañ a nekk député ñu wax ko sëñ Cheikh mu ne nañ ko indil téere bi ñu indil ko mu nañ ko indil projet de loi ñu indil ko mu xool ko daal di jóg daal di bind tontu daal di yónni sëñ blaat lii fi nar a xew wax naa ci sama xalaat wax ci sa xalaat def ko noonu sëñ blaat ba gaa yi jeex góor yàlla yooyu jeex mu dem Tijaan wax ko noonu ñoom ñëpp ñu signé ko ne nanguwuñu lii ñu fi nar a indi naa ko jox Mohamed parce que loolee tey mooy amaat référendum bi weesu am na ci poñ boo xam ne dafa wax ne boo amee sa doom mu am fukki at ak juróom-ñett exactement 18 ans sañ naa génn kër ga dem jëli appartement donte jigéen la nekk ak ku ko neex di def lu ko neex te doo ci mën dara boo ko laalee yoon am ci yow yoon loolu moo génn ci référendum bu yàggut bi ñenn ñi wote ko wii maanaam sëñ bi àdduna yàggut sëñ Abdou Khoudoss yàggut bu waxaan tijaan daan mu woo ndax lam daan wax tey jii mi ngi dox ba tey ñu ngi koy yaakaare ci jëm yi fi ne seen yi mënuñu dox lenn lu dul lool mënuñu doxal lenn lu dul lool wax ji ci wax waaye nag jëmmi dox gi moom ñun gone yi yéen man tax fi mu ne wees na doontuma gone kenn ñoo maam it ñii ba laqee juróom fukki at ak juróom jëm kaw sëñ bi doo gone kenn doo duma ko fi dundal kon yéen a war a jóg fi mu ne yéen a ngi bàyyi
keneen jiite leen doom yi kooko nar ñëw yilif leen ak seeni doom ñu ne nii rek di xoole ak li borom Tuubaa liggéey fii ci réew mi ak li borom Daaru liggéey fii ci réew mi nun loolu rek lañ leen di fay spectateur di xool rek ñuy def loolu dong lañ leen mën a fay képp. There is nothing else you can do. Damaa defee ne dafa am lu mu tudd léegi ne consultant ma bëggoon ci indi firnde ndax bu ñu déggee jëne mu Samba kat nee na consultant la ana lu muy def politique du sama métier benn firnde laa ci mën a joxe wala ñaar naa ci joxe ñaar benn bi mu ma déggee ñu ne ñi ngi def Ila Touba jógee Thiès jëm si Touba ñu ne 800 millions de dollars lay war a jar muri ci bëgg lool kenn ko daal di fottasu fëgg sab dënn ñi ngi ñuy defaralub tali mel ni sa yoon yow sa yoon dajaane sa yoon new ca otob xalifa bu fa jaaree day fay otob xalifa général bu fa jaaree day fay sa woto waxi noppi fay ga nag xam nga sax ñaata la ñu jël marché ba joxuñ ko waa Daaru Muxti joxuñ ko waa genn daaru ay jàmbur ay étranger lañ ko jox waaye taqal nañ la ci tur yi Ila Touba ngay nang ba ma déggee loolu man dama ne wax ak samay nit ay financier ma ne leen ndax mën nañoo def lii ci anam yi ñu ne man leen dama bëgg Ila Touba diggante Thiès ba Touba dañoo proposé 800 millions de dollars defar 2 fois 2 voies su ma jumul man dama bëgg 2 fois 2 voies ak autorail saxaar bu jóge Thiès ba Touba yokk ci 2 fois 2 voies maanaam ñaar yoon gaa yi dem dikk négocier ne na 1 milliard négocier bañ nangoo tënk ci 800 millions de dollars walaay lancé bi accord gi nangu nañu moo def 2 fois 2 voies ak autorail ci 800 millions de dollars yi ñu nar a defee 2 fois 2 voies yi donc bàyyi saxaar gi wax naa ko ci mbooloo bu dul fii jàmmalaay laa ko waxee boobu maa ngi yor naa archive yi nañ ma woo yor naa archive yi àdduwuñ ma ba tey ji may wax ak yéen nag xëy na loolu wéy na fi mu ne kon sama nekk gi ma nekk consultant proposé woon naa loola en le 25 janvier 2015 laa ko proposé le 25 janvier 2015 naa ko def suñu YouTube incha allah laa proposé loolu ñaareel ba mooy fi mu ne nii yéen a ko seere ak yéen ñi seetaan ak ñi ko nar a xool yi ëllëg bu ñu bindoo murit yi bindu ba am 2,5 millions de personnes ñu ubbi société bu xilaafa gi moom xilaafa gi ak xilaafa yi gravité autour du xilaafa bu ñu bindoo 2,5 millions personnes kenn ku ne di fay at mu jot 50,000 francs Touba gépp sa kër dootoo weesu at mi 50,000 francs Touba gi dañ ko taal Daaru Muxti nañ ko taal Taïf ak Bayla ak feneen déggu leen li ma wax de sa facture courant dootu weesu 50,000 francs par année li ma wax leer ci rajo laa ko waxee lenn ci dul bokk mooy climatiseur waaye ventilateur ak ay frigidaire ak ay congélateur lu ne mën bu la neexee branché ko ci 50,000 francs par année maam indi samay américain ñu def ko fii Touba ak Daaru xoolal nag yow fi ne li ngay fay ci courant ñaata la mën naa ko def tey jii may wax ak yéen bëkk bi laa ma ji wax ak ñoom pare nañ pour ñëw fii def fii centrale électrique bi nga xam ne loolu lay alimenté yemul ci Touba ak Daaru Muxti dong de mën nañoo dem ba Tivaouane danañ ko transporter distribuer ko Tivaouane taal fa téeméeri kër Ndiassane taal fa téeméeri kër si nga mate na ko ak Niassène ak Popenguine ndax fief religieux yi dafa bari lu aju ci ñoom léegi nag fi may tëje mooy daayira yi États-Unis d'Amérique ñun dañuy wax laïcité ci Sénégal bu ñu nee république laïque la ci la ñuy fexe ba galgal yu bari di ñu nax
États-Unis système bi dafa demee noo xam ne boo yoree ab fondation yow nga yor fondation bi man may liggéey ci barab ne damaa bëggoon kat at mu ne wala xam nga États-Unis par semaine la ñuy fayi ko nga ne $100 yi ma naroon a fay état fédéral bi par semaine dama ko bëgg jox fondation bi par semaine gouvernement fédéral bi noonu leen d'accord nañu léegi kon $100 bu ñu ko jox dañ koy génne ci impôt bi nga naroon a fay kon jàppaleel église bi kon ñoo ñaar moo ñaare nañu église ci seen biir système ñun nag ñoo naan diine jaa ngi nii république baa ngi nii waaye su magal jotee ñu ne ceeb bi ñëw na daa defi CRD daa den di xaalis mel ni loolu danga ko wartaam loolu sëñ bi moo tax état ne fi yow yaay état kenn du état yow yaay état yow yow mi ne fii feneen foo ne ci biir Sénégal yaay état boo amut état du mën a am ministère de l'intérieur du mën a taxaw ministère des finances du mën a taxaw faw ngeen waxtaan yu demee nii li may wax yéen ñëpp xam ngeen ko wax dëgg yàlla waaye nañ koy yaatal nañuy bàyyi conférence yoo xay yi sëñ bi jul na ci géej gi loolu fi ne wax bu yàqu la ñun ñëpp xam nañ ko li ñu war a wax mooy ni ñuy def segam jikko yi dañoo yàqu gone yi dañoo yàqu waaye dañoo war a am formule wala solution nañ jël nax jox daayil xaaj jàngal gone yi waaye que li yomb la dañoo am cycle élémentaire nañ jël nax jox daayil xaaj jàngal ko gone yi jël Mawaahibul Xuddoos wala Masaalikul Jinaan jox ko universitaires yi wala lycéens yi c'est très simple. ban téereb Serigne Touba lañ jàngale ci biir système éducatif bi amut 57 ans ñuy nërëm yi loolu dafa war a dakk sëñ bi ban téereb borom Touba lañ jàngale ci biir système éducatif bi nii loolu dañ faa mën a jàng na joxe daal xaar ci gone yi c'est comme dañoo bëgg a préserver gone yi réguler système li nga xam mooy télévision yeeg presse beeg yooyu xam luñ ciy wane nuñ koy wane kañ lañ koy wane jàngale Mawaahibul Xuddoos ci tawhiid ñu ngi am ay branches yu ñu tuddee philosophie falsafa nañ jàngale yooyu ci sëñ bi keneen ku am téere falsafa nga indi ko ñu xool ko jàngale ko waaye segam waxuñu jëm ca doxuñu jëm ca moo lay won ne bëgguñ cee wax bëgguñ cee dox mais loolu foofu la débat bi nekkee lii nag ñoo ko mën a dindi ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndaayax ma ñu ngi lay sant bu baax lii ngeen may laaj yéen a ma gën a xam waaye diversifier nii moom wax dëgg yàlla lu am solo la lu baax la ngir nit ñi gën a xam bokk yi nga xam ne bëgg nañ koo yàqit nan fexe nun ba jéem koo téye Sëñ Tuubaa kat murid saadiq la wax muridun saadiqun mahabbatu shaykh rifqa yaqinul qalb dalilun sabrun imtisaalul awaamir daawamun alayha qalbun salima juróom-ñetti melo yooyu la wax rifqa nag mooy àndandoo bi bëgg di yëkkateendoo di dóorandoo ci tënk ci wolof te sëriñ bi noonu mu ko wax tënkee yéma batu cheikh yi xos ñaxin xal ba imsal awamiri lu ca ne moo ci jiitu lu ca ne moom moo ca jiitu mahad mahabatel muxtaar sayidina xubil mawaani wala xniini wala walada moo ca jiitu rafiqi kitaabullahi wa mustafa nabi moo ci kon damaa defee ne noonu danoo war a wees fu ñuy naxe fi mu ne ndax màgg nañu ay mag lañu jàng nañu tukki nañu lu ci ne am njàng la tukki dong am njàng la kon ñoo ngi leen jégglu di ñaan kilifa yi dëkk bi yàgg fi lool yàgg noo digal ñu yàgg leen topp seen digal saabiqu ila maxrami rabbikum wa jannati arduha ka'ardis samaa'i wal ard u'iddat lillazina amanu billahi wa rasulihi dhalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wa laa fadlun azim assalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey te mu jëmoon ci mondialisation te yaakaar naa ne sax andi nga ci yeneen yoo xamante ne yitti woon nañu xam ko tey jii nga baaxee ñu ko mu nekk waxtaan boo xam ne waxtaan wu am solo la xam naa ne ngir njëkkanteeg waxtu bi rek dañuy jox suñ mbokk moo xamante ne tamit ci lii lay yëngatu ñu koy wax Oustaz Nguer mu jiite bokk ci ñi nga xamante ne ñoo sos kuréel googu ñuy wax
suñuy mag nga xam ne ñoom fésal liggéey yu mag ñi moo leen tax a jóg xam naa ne démb ak tey yépp mu ñëw ngir bokk ak ñun jotaay bi xam naa ne dañ koy jox mu tënk rek ci lu gàtt benn commentaire boo xamante ne dana ko def ci li nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu sunu sang bi toog di Cheikh Mouhamad Moustapha Mbacké. mbégte gi ñu am mënuñu koo wax mbokk yaa ngi wax sax ni doon ñaan nañ ci wax waaye dama doon ñaan yàlla na continuer ba mu jeex ngir yàlla ak li fi rot ci xam-xam nga defee ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla di nuyu itam sunu mbokk yi nga xam ne ñoo sabab lii di muassasa Al Wafa sunu mbokk Mouhamad Mbacké sëñ Ahmad Mbacké ak ñi mu àndal ci liggéey bi yëpp di liggéey bu am solo xam naa waxtu bi dafa xat ñun ñu ngi fi teew ci groupe de presse bu ñuy wax suñuy mag di liggéeyal mag ñi dafa dugg sax ci thème bi nga doon waxtaane di awlama ndax maa ngi gis ci sa biir waxtaan yaa ngi tudd yenn saa nga tudd baatu anglais tudd tubaab tudd arab te ñun ci ñu ngi yëngu ci loolu maanaam nan la ñuy def ba li fi mag ñi bàyyi jàngale mag ñi ñu wone ko ci façon boobu moo tax groupe bi am na ñoo xam ne ci anglais la ñuy wax ci la ñuy bind am ñuy wax français am ñuy wax arabe moo tax ñu bég ci lool li nga fi wax tey nag li ñu ci dégg mooy waxtaan bi bu fekkoon ni mënoon nañu fexe ba yóbbu ko ci étape bu ko àdduna mën a jotee dañ ko def ndax yàgg nañ toog ci bërëbu di gëstu xam-xam aussi di bind mais dimension bi nga traité thème bi yeeyoo na àddina bépp jot ci fi may wax tuuti rek mooy benn baat bu am solo boo wax ni mondialisation oto la vitesse bi mooy politique loolu jaadu woon nañu bind ci téere ndax boo nee vitesse bi mooy politique te ku ne xam na ni oto su vitesse bi dawul du dem te àdduna foofu la toll loolu liñ ci mën a dégg mooy rijaalu diin faaw ñu def musaayara maa rakmi taqaddum maanaam awlama boobu bu fekkee ni nitu diine yi dañoo seetaan ak saasa yaani rijaalu siyaasa buñ leen seetaanee awlama dina étouffer diine di nga bëgg a julli doo ko man di nga bëgg jàmm yàlla doo ko man parce que da nga leen bàyyeek liy doxal te àdduna foofu la toll ndax bu njëkk dañu waxoon ni mbedd mi ëtt dafa am léegi mbedd amatul mbedd maa ngi ci biir kër gi parce que dootoo tëjal kër gi boo tëjee kër gi li ci mbedd mi fekk si la ci biir parce que portable yi àdduna ngi ci lépp àdduna ngi ci kon wax bu am solo la dafay indi benn baat bu ñu déggoon ci almashiqa la budda laha min siyaasatil muluk maanaam képp ku li ñuy wax wàllu diine wàllu cëriñ suñu bàyyee politique yi dem diine bi dem lii ngaañte ci diine ji lay dal bu defee loolu lu bari feeñ na ci mooy kon faaw rijaalu diin jël seen matuwaay par rapport ak loolu te xam ne àdduna foofu la toll suñ ko bàyyee ak ñoom dinañ bëgg liggéey l'islam bu te ñu ticc yonent bi dafa waxoon ni kullu mawlidin yuladu ala alfitra fa abawaa yuhawidaani aw yunassiraani aw yumajjisaani mais léegi awlama mooy 4e position bi parce que dafa waxoon ni ku juddu indaale yàlla leneen loo ñàkk sa wayjur la ko xañ léegi même bu wayjur bi taxawee awlama ñëw na nekk comme kii parce que loolu li mu mën sax wayjur yi mënatu ko moo tax wax dëgg yàlla waxtu bi moo xat moo tax mënuñu yaatal mais ñu feeñal suñu mbégte gu jéggi dayoo ci façon bi nga traité thème bi incha allah taala ñun ci suñu niveau nu ñu mën a def ba àdduna jot ci waxuñu Sénégal mais ba àdduna jot ci ak support yi ñu yor yëpp ci français anglais arabe ndax cours magistral nga fi wàcc tabarakallah di bëgg nag wax dëgg yàlla mbégte gu ëpp parce que ñun xam-xam daf ñu ñor trop waaw xam-xam daf ñu yitteel lool te déglu naa ko xam-xam pire la niveau bu am solo la ko defee di gërëm mbokk yi nga xam itam ñoo ñu baaxee lii di wax ni lii rek moo mën a régler problème bi mooy il faut ñu formation am formation rek moo mën a régler problème bi te lii ci camp formation yi la bokk ko defee kon yàlla na yàlla saxal ko yàlla yokk ko ci barke kilifa yi tabarakallahu mbir mi am na solo ñu ngi balu ak ñëpp di wax ni groupe suñuy mag
comme ni nga ko déggee ñu ngi sàkk ngeen ñaanal ñu ci li ko tax a jug rek ñu ngi Dakar fa la ñu basé mais nag ñu ngi xeeñtu li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi ci wàllu jàngale wàllu leer actuellement am na groupe bu nekk Touba ñu ngi fii di jël sa daara ji ndax wax nga ko sànq Sëñ Touba julli na ci géej gi loolu dootul débat bi mooy enseignement bi nan la ñuy mën a def ba fexe mu wëy ak ni àdduna di doxee te ni nga jàngalee bu nu defee noonu àdduna du ñu raw tabarakallah kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp waxtu yi dafa xat wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Oustaz Nguer ci taxaw seetlu bu am solo bi nga xamante ne moom nga def ci li sëriñ doon waxtaanee xam naa ne ci turu muassasatul Wafa bi xuquuqul iman ñu dellu rek santaat sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké dellu ko ñaanal tamit ci liggéey bi nga xam ne ci la sóobu te mooy liggéey bi nga xamante ne moom la ko waajur yi bàyyee woon rek mu àggale ko fu kaw njottam ñu fàttali mbokk yi rek ne suba insha allah ci altine ji fas yéen nañoo dalal ancien ministre Serigne Bassirou Sarr ci muy waxtaani njariñul garab rawatina nihma ak nebedaay ginnaaw suba insha allah ci talaata ji ñuy fas yéene ànd ak professeur Madiama Niang ci alkitabat alxadimiya makanatuha wa samaratuha muy mbindum Serigne Touba Xaadimu Rasuul bañ wàccuwaat la am ak yan meññit lañ ci mën a jële bu dee ci àllarba ji insha allah ñu fas yéene ànd ak Serigne Galas Jatara ci dawrul madaris alquraniya wa atharuhu fil mujtama as-sénégali yi muy rôle bu am solo bi nga xam ne daara alquran yi joué nañ ko ci def maanaam jeexital koo xamante ne daara alquran jeexital nañ ko ci njabootu Sénégal bu dee ci alxames ji insha allah Serigne Abdoul Ahad Mbacké la ñuy fas yéene àndal ci tomb bu am solo muy al-ghurur di waru bu dee ci ajuma ji te mooy bis bi nga xamante ne ci la ay bis bu ñaareel gi di jeex ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Mouhamadul Habib Gaye ci al-hikam al-khadimiya muy hikam yi Serigne Touba Xaadimu Rasuul xam naa ne ñu fàttali mbokk yi tamit ñi nga xamante ne bëgg nañoon topp ci internet bi wala ci télévision yi ak rajo yi ñu fàttali ne Touba Vision ñoom waxtaan wi en direct lañ koy def ci YouTube bi ba tey Bawol Média bu dee ci télévision yi Al Mouridiya wala Touba TV ak Lamfal TV ak Mourchid TV bu dee ci rajo tamit Darou Moukhty FM ak Niakhène FM ñoom waxtaan wi en direct lañ koy def ba tey tamit ñi nga xamante ne dañ ko tegaat RTS Touba Mbacké Lamp Fall Touba ak bu Dakar Diso ak RTS ak Walfadjri ak RFM ak Sik FM ak Benno FM ak Jant bi rajo yooyu yëpp ku ñuy topp rek ak ICAP rajo yi yëpp rek képp koo xamante ne déglu nga ko mën ngaa ànd ak ñun ci waxtaan yi nga xamante ne moom la ñu amal ci béréb tel bi kon ñu dellu santaat rek mbokk yi nga xamante ne ñoom lañ fi daloon tey muy Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ne moom la ñu baaxee tey jii te lu santaat tamit Serigne bii nga xamante ne mooy Oustaz Nguer ñoom ñi nga xamante ne ñëw nañu ngir ànd ak ñun jotaay bi te seen liggéey lépp jëm rek ci tasaare liggéey bu sell bi nga xamante ne suñu mag ñi bàyyee nañu ko ñu mën koo tasaare ba ñëpp jot ci mën koo jariñoo ñu ñaan yàlla fay leen fay goo xam ne dana kawe seen jot.